zone bi ñu nekk nii dañ fi nemmeeku accident yu bari li ko waral ñàkk a respecté code de la route waaye itam di dawalee ci nu mu la neexee. donte lépp dañu la ko bindal mu leer céder le passage maanaam képp koo xam ne daf ci yegg si dafa war a taxaw ki nga xam ne moo la jëlee ndeyjoor wala moom moo nekk ci priorité moom moo war a jàll wala li ñu nemmeeku fii mooy ku nekk na la neex rek ngay dawalee di tourner ci sa heure de tourner jotul wala ngay doubler fi nga xam ne méngoowut ak doubler wala sax ngay dévier wu ci ligne continue loolu la ñu nemmeeku fi nga xam ne moom mooy Touba Mbacké waaye itam rawatina jumaa ju sell ji di jumaay Serigne Touba jëm ji di wuyoo ci bàcc am ay leeral yu gàtt yoo xam ne doon na ko leeral jëme ko ci mbokku taalibe yi nga xam ne dañuy jaar ci bërëb bi. salaamaaleykum waa mbokk waa Touba maa ngi leen di ziar yéen ñi seetaan Khidma TV dañoo ñëwoon tey doon leen defal reportage ci bayal bi ñu nekk bërëb bu tedd bi ñu nekk ndax dañoo seetlu lu bari ne accident yi dañ fee bari loolu lépp nag ci ñàkk respecté ci code de la route la léegi nag ñu bëggoon leen a wan na leen ne trait yi ngeen gis nii yéen ñuy jóge fële boo leen dikkee lii céder le passage la da ngeen ko war a respecté ngeen ñëw ba sës fii ngeen marqué doo leen stoppé mais da ngeen xool ba xam oto yiy jóge fële dañuy continuer ñoom wala dañuy jàdd seen ndeyjoor fekkee ne dañuy continuer ñoom ñoo am priorité fekkee ne continuer wuñ nag yéen ngeen mën a tegwaat seen tànk ngeen avancé.